asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen la chaîne des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor ñu leen koy defal en wolof. vidéo tey bi nag comme ni nga ko xamee muy monétisation si téléphone monétisation mobile vidéo bi mooy vidéo numéro 6A numéro 6A bi nag ci lan la ñuy ñëw maanaam li nga xamante ni moom mooy playlist la ñu war a créer. playlist nag nga bàyyi xel dafa am solo trop ci li nga xamante ni moom mooy chaîne YouTube parce que bu fekkee da nga yor chaîne YouTube boo xamante ni dafa am affaire yu bari yoo xam ne da nga ko si def te bokkul maanaam dafa am solo nga def ko par groupé ko par playlist mooy da ngay créer ay mooy liste de lecture rek da ngay créer lu mel ni ay dossiers yoo xamante ni da ngay jël vidéo yi bokk nga ko fay dugal nga xam ne nit ki tey bu fekkee dafa abonné sa chaîne mais dafa am benn type bu vidéo booy dugal par exemple ngay dugal ci politique di dugal ci agriculture di dugal ci li nga xamante ni moom mooy religion moom mu abonné sa chaîne ndax affaire agriculture vidéo agriculture nga dugal leen fenn moom bu koy seetaan playlist bi yëpp mën na ci concentré wu seetaan ko yeneen yi intéressé wu ko bu dee chaîne boo xamante ni chaîne généraliste la maanaam ci lu bari lu bokkul lay dugal da koy arrangé bu dee chaîne boo xam ne tam peut-être comme exemple bi ñu jël nga xam ne chaîne bi ñu créé mi ngi wax ci wàllum nouvelle technologie ci ordinateur ak téléphone mun nga def ñaari playlist loolu sax après bu ñu demee ci vidéo pratique bi loolu la ñuy wane playlist pour ordinateur wala playlist pour téléphone yi mën nga tamit def ko mu gën a détaillé bu dee thématique yi nga yëngatu tamit lenn lu si nekk dafa am ay sous-thèmes par exemple bu dee ordinateur mu nga def playlist pour ordinateur de bureau ak playlist pour ordinateur portable playlist pour téléphone marque Samsung téléphone marque iPhone et cetera téléphone Tecno nga def ko par groupe yu bëri nga xam ne nit ki su dee tibu téléphone bi moo ko intéressé mu dem suivre loolu playlist loolu lay jëriñ daal vidéo yi nekk ci sa chaîne te bokkuñu ci lu ñuy wax nga groupé leen par thématique loolu la playlist di jëriñ lu am solo la nag jarul négliger chaîne am na chaîne yoo xam nag peut-être ñoom duñ ko soxla muy chaîne yi nga xamante ni peut-être si benn thème kese la ñuy wax seen vidéo yëpp ci leen dong lay wax loolu mën nañ def benn playlist kese tuddee ko loolu vidéo bu ñu dugal ko muy playlist unique su ko defee dina am beneen playlist woon par défaut la YouTube moo koy créé muy tudd vidéo da nga koy activer rek mu ñëw ci accueil bi ak beneen playlist boo xamante ni dafay nekk short boobu tam da nga koy activer mu ñëw yooyu da nga koy activer ak playlist yi nga xamante ni yi moom nga créé bu ko defee au moins di nga fa am ñetti playlist benn bi nga créé ak ñaari YouTube créé par défaut nga am ñett nga activer ko mu ñëw ci sa accueil bu ñu demee ba toll ci vidéo bi nga xamante ni ci lay wax ci personnalisation ni ngay personnaliser sa chaîne su boobaa accueil bi playlist yooyu ni ngay def ba ñëw sa accueil dinañ la ko wan ni nga koy defee ci sa téléphone. léegi nag loolu am na vidéo bu ñu defoon boo xamante ni xaw na yàgg tuuti wane woon nan ngay créer playlist nan nga koy paramétrer ak nan nga koy référencer nga référencer ko dafa am solo mooy tax nit ñi buy rechercher des fois ngay def recherche ci YouTube ay benn vidéo ñëw léeg-léeg YouTube propose la playlist parce que playlist bi dafa référencé léegi loolu dinañ la wan nan nga koy defee vidéo bi nga xamante ni bii di ñëw dañ la wan moom ni ngay créer playlist parce que ci téléphone parce que vidéo yi ñuy def nii bul fàtte ni pour ñu yor téléphone la waaye dafa am vidéo bu ñu defoon donte ci ordinateur lañ ko wane woon mais dañ cee waxoon lu bari ci playlist explique ci playlist solo gi ak na muy demee te loolu nag duñ ko répété waat même chose parce que loo war a seetaan pour xam ko la comme defoon nañ ci vidéo boobu dañ la koy defal ci description vidéo bi mooy nekk ci kaw lien bi nga njëkk a jot suuf vidéo bi description bi soo ko cliquer dina la yóbbu ci vidéo boobu nga seetaan ko ba mu jeex léegi nag vidéo bii di ñëw nga xamante ni moom mooy nekk 6B ñu wan la ni ngay créer playlist ci sa téléphone bu ko defee bu ñu jógee ci loolu incha allah dañ ñëw après ci nan ngay publier vidéo nag dafa am solo moom dinañ ci def ñaari vidéo benn bi mooy bi ñuy def ginnaaw suba incha allah rabbi ak beneen bi nga xam ni buñ demee ba seet ba woon la chaîne bi nu muy monétiser ba pare ñu defaat ci beneen boo xam mooy tëj formation boobu njëriñ gi mooy lan ñaari yëpp ñoo bokk li ñuy def mais am nañ différence nu ñuy publier vidéo ak ni ñuy publier vidéo nu ñuy publier vidéo mooy vidéo yi ngay dugal te monétiser woo parce que amagoo 1000 abonnés 4000 beneen bi ni ñuy publier vidéo soo monétiser ba pare parce que dafa wuute loolu moo tax ñaari yoon lañ koy def incha allah ni ñuy publier vidéo moom mooy tëj formation bi bu ko defee après kon niñ ko xañ soog a ñëw ci li nga xam moo di WordPress kon dañ lay bàyyi nga seetaan vidéo bi nga xam mu ngi ci description vidéo bi bu ko defee vidéo bii di ñëw nga xam ne mooy 6B ñu wan la ni ngay créer playlist bi si boppam ci sa téléphone boo seetaanee vidéo bi ma la wax boo créer après rek da ngay xam ni ngay utiliser playlist bi kon ñu ngi lay jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw incha allah muy 6B jërëjëf